ibaadu rahman gëm gi la dundu ibaadu xal la. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. la section Pikine Guédiawaye bu jamaatu Ibadu Rahman moo leen di yëgal ni mardi 2 août 2022 bu 9h jotee ba 15h maanaam 3h ca ngoon foofee ca Gounass école élémentaire te dend ak centre aéré dana fa amal bisum maye deret ndax kat jamaatu Ibadu Rahman section Pikine Guédiawaye xam na ni yëg na ni maye deret wareef la ngir muccal bépp doomu aadama moo tax muy woo waa dëkkwaayu Sénégal Dakar Guédiawaye Pikine rawatina waa Gounass Walidane Ceddo ñetti mbaar Darkase Yogo Jalloore Guy gi Ndamli bàyyiwuñu kenn fépp fu doomu aadama nekk te xam te yëg ni maye deret bokk na ci liy muccal doomu aadama ci bu tolloo ci jafe-jafe amaana sax suñuy mbokk wala suñuy dëkkandoo ñoo ciy jariñu bés ba nag mi ngi tombeek mardi 2 août 2022 ñu koy door 9h ci suba mu fas yéenee jeex 3h ci ngoon foofee ca Gounass école élémentaire te dend ak centre aéré képp koo xamante ni bëgg nga bindu ngir maye deret wala jokkook ña amal bés boobu wooteel ci 77 422 94 06 wala 77 519 59 53. Pour devenir donneur, il faut avoir entre 18 et 70 ans révolus et peser au moins 50 kilos.